sakate bébé dina la bonbon dila tonton dila ñol dila cel dila cele maa dul waxati kenn yaa ma amel ak waaye ku ma cof ku ne boobaa ngay xam ne àndum caga balaa moo neex seddale xaalis am. kon yow yaay Pisco kon kay kii seer la yow daal la ma seer branche woon pour nga war maa tël ñuy piisante ma ne ko wàcce ma ndànk waaw li xew moo xew boo nee raaj rek yow di nga ko xam comprendre dara waaye yow jënk joomi woo moom noonu moom laa yërëm yii samay noon taay ba Xalifa gaare kaatam ba tey jàmm gën nelawtuñ xool dañ may rom noo waa Fatou ma ne waa ça va barki yàlla laa wàdd di dox di dem sama yoon nit arrêté ma naan ma temps yi dangaa mool ku la yor billaay naa si musa ñuus nit Serigne Modou Khary Niang boole na ma ak yow danaa la ko jox boole na ma ak yow boole na ma ak yow boole na ma ak yow danaa la ko jox waaw danaa ko jox sax mbaat ma nga yàq sama way wi sax coro sa am kaay jël yow waa coro kii doomi sëñ Fallou la coro am Sénégal moo gënoon murid ndé murid la lan nga yow Sénégal nga wala murid nga yow déedéet non Sénégal la de lan nga murid la Cheikh ñëw nga Sénégal soxna Bali soxna moom ne Xaadimu Rasuul soxna fal si la li ba Cheikh Awa Balla mi ci ñaari jumaay Cheikh ñëw nga Sénégal Balla sa bu sëñ Mbàkke maaram sama tel ju ma xamoon na ñëw nga Sénégal duma tëf tëfi Cheikh ñëw Mak, mana mau kasih nabab? Ha, mehor jut keseh. bàyyi ma rek ma yee fitna Amadou Ndaw pour yee fitna bàyyi leen ma yee fitna Amadou Ndaw pour yee fitna xoolal bu subaa ca ngoon am ndaw baax na daal sama doomu nijaay bi nekk Richard Toll ma góor moom da lañu fekk mu tëdd rek dee tëdd di moom la ma doon tëdd loo ba la de te ndawal yàlla naa seetee mu mel ni màggal la Tuuba na xari ka say waa ma lekk ko sos ma daw mu def sama wos ñu benn moo ay waa ko ci barkan ko dal wax ci defoon de wax lan miw ay fatami ndaw miw ay dama ne xoolal bés bi dafa tombé gerte gi ñor ndeñ ko mbaxal mbaa ñu riij ko dege def ko nga lax ku nekk jóg leen ñu ñamax mu yéen moo doo ñamax mu yéen moo doo rek man nelawoo dangaa teel a yeewu dëgg la Ndey Faatu salal la loo bokkoon Ndey Faatu mi may séen ci samay petaaw man borom jinne papa sa doom mool na borom balcon yu baax yaa ko jur papa li ma lay laaj mooy booy bi nga ko juree ba pare est-ce que yaa ngi ko toppaat di ko suivre di xool moolaay booy yow kii hiver nga ko jur wala hivernage non lii nawet la woo sa doom bi mool na ay ensemble tojal xottu taat yaa ngi nii kooko takkal ku ne guddi gi day daw bay bëgg a dee lu mu liggéey jox la ko noonu la diisee ci góor am fëqal naq baa ngi nii gis nga nag mbir yee xaw a doy waar sa kër gi da wàcc na xoolal ba def walaat sa doom ji Ousmane tëgër ba joon na benn xale bu jigéen dugal ko ci biir kër gi ñu ngi nii ci néeg bi di def lu leen jubu di coro bàyyi sàmm ba ñàkk sa yaay jël ma samay nijaay yu may dollar lu la tee daagu la ñuy def Mam Jaara wàcc nga waa Mam Jaara surtout ñi niñ na loo ci diw nii li farees nga ni ma waxal waay loo ci diw li farees Njaaya la nga jongo mu ëpp na kii naan se kii wa Njaaya Jaabira man maa Njaaya Jaabira borom Paris borom yoole nagalu ñu nday loolu pour aaru baane bi nii ñoo koy tàngoom tàng ku fi teewul sa sa defal lu mel ni cuur ak ni mu neexee tasal ki lay ñaax na la bu lekk ñax moo la gën a xam ne ñax amul yàq dalaa bëggal jàmm yow mënu maa déglu doo ko wax mu déglu mënoo déglu ngir yàlla yow
sa wati bëgg mbay bii yaa ngi dégg capp tey du capp du suuf du so yow Iba yow ku ñeme yàlla nga sa karaw kañe gi sa mbaxane mel ne karaw kañe gi ku ñeme Mame Diarra wàcc nga waa Mame Diarra surtout ñi niñ na dara ci diw nii li parees nga ni ma waxal waay loo ci diw li parees